kabiru moyen ndax bu rëy gi du ne nit ki day toog rek gis ne appareil boobu mu ngi rëy déedéet waaye waxtu wu jubloo ci liggéey ba rek da ngay gis ni mu rëyee ndax bu rëy du remplir place ba mu fay fekk. dal leen jàmm seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wasalaam. moo tax sakar muy appareil góor mu ngi nekk juróom-ñeenti téeméer ak ñaar fukk mu tolloog Muhammad fukki yoon bon nag suñ bañu loon a dugg ci yeneen domaine dañ dugg tey ci li tax Muhammad mooy lépp hatta appareil bi mu jox góor sax 92 la buñ yokk rek benn sero muy hasimun bu fekkee yaa ngi ci lii fa laam nga boo ko waroo ko ci dugal ndax boo ko ci tur yi hasimu dong boo ko jëloon yokk ci arab ya muy ñeent nga am 924 moom mu joxaat la lu rëy ndax yàlla 66 la lay joxaat boo ko séddee rek mu jox la 66 nangam mu yoon ma ne moom dong boo fekkoon da ngay jël 920 yokk ci arab ya mooy 924 nga multiplier ko 7 fois ci limu bés yi semaine bi séddale ko wala jarul séddale nga góorgóorlu bés bu ne nga dóor ko kooku moom boo paree moom gaynde ngay doon ngoo xam ne moom benn mënu laa yor ñaar mënu laa yor da nga romb loolu waa nga jógee ko fa rek doog a dem comme ça que 920 la appareil bi yàlla jox góor 920 la boobu rek mag ñi daan nañ ci sukkandiku waaye mag ñi seen ñaan ci loolu mu ngi taxawoon ci allahu hayyun qayyumun qawiyun matin kabirun moyen ndax bu rëy gi du ne nit ki day toog rek gis ne appareil boobu mu ngi rëy déedéet waaye waxtu wu jubloo ci liggéey ba rek da ngay gis ni mu rëyee ndax bu rëy du remplir place ba mu fay fekk bu ca yoloomee du baax dafa war a fees ci biir moo tax muy kabiru juróom-ñaari tur yooyu mag ñi def nañ ci lu ne da ngay gis koo xam ne dañ ko daan kooku nag moom laa wax ne bu ma amul xaalis ci émission bi may def dootuma ko am ndax bii moom ku ko bugg a jëriñoo dëgg bugg ci baatin bugg saafara si muy àndat wax dëgg yàlla nag loo nay xanaa lii ku la ne 900 xanaa 900 000 bu teg 200 000 sax ku la ko ci laaj nga jox ko waxuma laa ku la ci laaj 100 000 wala ku la ci laaj 150 000 defe naa defar leen kër yi ci biir ñëpp kontaan. ma ne deuxième bi may joxe tey mooy da ngay jël baatu xasimu màgg na muy 920 nga jël baatu tur yàlla bi ñu xayu dund na 18 la neexee nga jëlee ko noonu ma koy bindee nga calcule ko di ko liggéey bu ko defee nga jël xayoo mu muy 156 mooy taxaw na tem xayoo mu taxaw du baax mukk laa duna mënoo caa defi pexe beneen pexe amut su paree nga doog a jël xaw yu dëgër na nga doog a jël matino xanaa danaa desal kabiru danaa desal moyen nag mooy secret góor lay dimbale góor ba nga xam ne fu mu soxlaa rek sentir ko kooku duñ ko bind fenn ci doomu aadama waaye xarisa la xarisa mooy looy yëg da ngay toog bu fekkoon ne góor fu mu toog yëg ne moom góor la dëgg-dëgg dundam dana métti du mën a liggéey du mën a jàngal Alxuraan du mën a julli ndax foog fu mu ko sentir rek war naa am leneen kon nag yàlla ci kàttanam moo denc secret muinu ba góor gi léeg-léeg day toog mel ni jigéen waaye fu ko sentir rek di góor mooy ismullahi muinu moo tax waaye dama ne yow tey ci leçon bi may joxe ci nettali leçon bi ci lay ñëwee ci juróom-ñaari tur yi waaye tey yow dama ne nanga ko daan defee gu yoon da ngay wax yaa azimu yaa allahu jiital la sa allahu ndax ci nga koy liggéey si
yaa allahu yaa azimu yow aji màgg ji yaa hayyu yow mi dund di dundal yaa xayoomu yow mi taxaw temm ci mbiri jaam yi yaa taxawal asamaan yaa taxawal suuf defe naa ku taxawal asamaan ak suuf appareil boobu pour mu taxawal ko ci diiru 20 minutes 30 minutes 40 minutes am na ñu yëpp loolu ndax yonent bi yàlla joxoon na ko kàttanu 4 fukki góor moo tax allahumma salli wa sallim ala sayidina bu la neexee nga indi nabina bu la neexee nga ñàkk ko indi ñaari xibaara moo ñëw allahumma salli wa sallim ala sayidina wa nabiyina wa maulana muhammadin wa ala ali sayidina muhammadin allazi utiya quwwata 40 rajulan salaatoo ngoog boo xam ne ku ko taxaw moom problème boobu bés bu la yàlla nangulee ñaan nag ak laaj du benn ñaan da ngay wax turu yàlla yi te xëy na ko ci sa xol te doo wax yàlla am na ko may ma kàttan may ma doole may man ma mel nii ci jigéen loolu mooy ñaan duha doo laaj yàlla ñu bari ñu ngi naan ñaan xamuñ ñaan doo wax yàlla duha lu mooy lu mel ni nga ne ya allah ya rahman ya rahim ya malik ya qudus wala ya allah ya azimu ya hayyu ya qayyumu ya qawi ya matin laaj nag mooy nga ne ko allahumma ya allahu aatini kaza wa kaza yow yàlla jox ma nangam rabbi habli maalan kasiran bi yow yàlla jox ma alal ju bëri ci barke Mikaayil ndax Mikaayil mooy trésor bi nga ministère bi yore xaalis ci àdduna xaama yomal xiyaama de waaye fii moom Jibril moo yore leer gi Mikaayil moo yore warsak wi Israfil moo yore tawbeeg ngelaw le ñu mel noonu keneen ka ca des nag moom la mu yore ñëpp ko xam ku dee rek moo la rey hatta li ñuy waxtaane sa appareil bi dama yaakaar ne léeg-léeg dana ciy dugal loxoom ci ndigal yàlla waaye xam naa ne moom nag benn place rek lay xaar bu jotee bu nit ki dundee li muy dundee rek mu ñëw jël ko kon ñaan mooy ngay du'a mooy ngay wax nga tudd turu yàlla yi te doo wax yàlla li ngay soxla te mu ne képp ku may tudd sama turi te waxul ma li ma soxla ma jox ko lu gën la may jox ka may laaj te ko koy laaj nag daf ko naan ya allahu habli maalan jasilan bi haqi Mikaayil xam may ma alal ju bëri ci barke Mikaayil wala ya allahu habli ilman naafian xam-xam bu jëriñ bi haqi Jibril ndax moo yore leer xam-xam wala nga ne ya allahu habli maan kathiran ka maa in maskobin lu mel noonu nangam xam nga mu nga ci suratu Waaqia fii sidrin maxduudin wa talin mandudin wa silin mamdudin wa maayin maskoob boobu am na lu muy def moom it ci nekk ak góor ndax góor moom ni mu soxlaa mu taxaw ni mu soxlaa mu dëgër noonu la soxlaa ndox mu bëri gars yi dinañ ciy def pexe ci ay per ak ay yooyu waaye dafay am li gars yi wax effet secondaire waaye bu yàlla bi mu xamul si effet secondaire tur yàlla yi ngay liggéey ba foo ko santere rek mu jox la li nga bëgg ya allahu ya azimu ya allahu yow yàlla lu fi ne rek yaa ko amal ya asimu yaa rëy ta màgg soxla nañ ko fa de yaa xayu yow yaay di dundal yaa xayoomu yaa taxawal ku taxaw ak lu taxaw ak fu mu taxawee ak nu mu taxawee ak diir yi muy taxaw bon nag xanaa xam ngeen ne xayoomu dong xam naa ne maa ngi caam boo xam ne beneen la boobu mag ñi dañ ko daan juutal au lieu kon ngay wax yaqoomu ak turu yàlla bi nga naan yaa xayoomu da nga naan yaa yaqoomu yaqoomu dana taxaw boobu ay jaru ngeen di yàgg yaqoomu dana taxaw mag ñi daan nañ ko siikar boo ko calculé mu jox la 156 xayoomu it boo ko calculé mu jox la 156 différence bi mooy yàggi bu nee ci digg bi bu la neexee nga sàdda ko waaye boo ko déparé mënoo ko sàdda te sàdda day dëgëral la ci kanam dafay feddli dafay tax li ngay wax mu tegu ci baas moo tax ismulaay xayoomu dafa am sàdda ci digg ba moo tax yàlla lum dëgëral wala lum taxawal kenn mën da tare mu taxaw
ci la mag ñi daan sampee kër, ci la mag ñi daan sampee dëkk, ci la mag ñi daan sampee gune guñ bugg mu tekki yaa hayyu yaa qayyuum moom lañ ko daan liggéeyal ba léegi sii nii. ndax yonent bi kat bul fàtte ne ba muy wax ismullahi al-azam daf ne mu ngi ci ñetti saar. ñu seeti ko Ali Imran fekk fa ko, ñëwaat ci Baqara fekk ko, ñëw ci sooratu Taaha fekk ko fa. hayyu qayyuum ñëpp d'accord na mooy ismullahi al-azam, rawatina boo ci tegee laa ilaha illa allahu al-hayyu al-qayyuum. dafay tax nga jege yàlla, dafay tax sa xol set naafeq du ci ne, da ngay denc naafeq denc safara, waaye nag da ngay denc télé. moom la mag ñi yore woon, boo ci xasee am digal jeex na. kon da nga naan ya allahu 66 la, yaa azimu yow mu rëy mu màgg mi 920 la, yaa hayyu yow aji dund bii dundale 18 la, fukk ak juróom-ñett. yaa qayyuum yow mi taxaw te lu taxaw yaa ko taxawal 156 la, yaa qawiyyu yow mi dëgër te lu dëgër yaa ko dëgëral 116. yaa matin yow mi ne keng. beneen yoon bu ma ñëwee incha allah dinaa ñëw ci ay aayam, ndax déggoo tey ma tudd benn aaya boo xam ne war nga ko sikar. loolu ma ne bu leen neexee nga mbëmbëstan ya allahu ya azimu ya hayyu ya qayyuum ya qawiyyu ya matin 920 bés bu ne nga def ko 920. bu paree nga jël laa ilaha illa ga boo ko bu la neexee nga teg ci laa ilaha illa allahu al azimu al hayyu al qayyumu al qawiyyu al matinu 920. bu paree nga ne huwa wallahu azimu hayyu qayyumu qawiyyu matinu 92. ñu ngi siyaare ñëpp di nuyu ñëpp